أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصف والاصطفاء. مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفاسين نيو تي تومب بن جونجون موي جيبلو djebulu di baat bo xamne buñ ko waxe xel yi dem ci serigne touba radiyallahu anhu ak ay talibem waye di baat bo xamne dis na ci nopi ñen ñi ba dañ koy inkar di wax ne julit bi dal yalla rek la wara djebal bopam lolo tax ñu bëgg indi jangat ci baat bi lan moy djebulu ak lan moy tariqam ci l'islam lol nak buñ ci bëgge wax dañuy delu ci alquranul karim fekk ne djebalu lu yag la ba ca diine ye jitu won l'islam yonentu yalla ye jitu won sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu feñe ci ba ci ay yu bari ci alquranul karim ñu ndeke leral ne baatu djebalu ci waxi wolof limi tekki moy kilifa gula doy ci diine nga jaayante ak mom di teunku ci ay ndigalam di baye ay terem nango doon ab talibem def ko muy sab serigne lolou lañuy tuddé djebulu istilahan amna nak ben qaida bo xamné bu siiw la te xamuma ñaar ak ñett ñu ci wérante melna ni ñepp depo nañ ci muy la mushahata fil istilah aw nit buñ depoé ci né ñun buñ waxé baat sangam li lañ ci djublu lola kenn waru ta xatio ak ñom fann bu ne ci fann xam xam rek am nañ ay baat yo xamne seeni istilah la nangam ji nangam lañ koy tuddé buñ waxé nangam nangam moy djublu way bi donte baat bi amna lanen lu muy tekki ca langa wañuy waxé lolu moy qaida bo xamne depo nañ ci muy la mushahata fil istilah xam ngeen ne baatu mushaha mufa'ala la ci ash-shuh shokh ki tosan moy nay gu djegi dayo nit ki nay ba nay ci bopam wamay yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun nga xamne mo gëna sori mo yes al bu'lu donte sori wuñ waye ñaar ño xamne dañoo sekk am bir wala mbolo mu sekk am bir ku ne tey baña baye ñu xëccio ku ne nay nga ca nango baye sa morom lolu moy mushaha buñ ne tashaha rajulani wala tashaha alqawm moy xatu nañ ci nangam kenn ngula baye nune nak la mushahata fil istilah aw nit dal sa buñ depoé ci jëf nangam ji tur wi lañ ko wutal dañ leen koy baye waye kenn du ci xatu ak ñom ndax sharia rawat na buy até jëf lay até jëf ji lu baax la lu am ciosan la nañ ko tuddé du ko baye xel wala jëf ji luñu soxla amul ben ciosan ci diiné pour lu mu rafet rafet lu mu bax bax lolu sharia da koy ngagne da koy sanni amma jef ji bax rafet aw turam sharia du ko indil ab até jef ja rek mo am solo kon yaakar na né buñ xamé baatu djeblu djublu way bi liñ ci djublu muy jaayante ak nit ki doylo ko def ko muy sa kilifa ci diiné di roy ci mom di jefé ay ndigalam di daw ay terem kem katnam té mud mat mu don ko mat la ko taajuk ay ndigalam di deppok ndigali yalla ay terem di deppok tere yalla lolou yaakar na ne kuko xame non rek baat bi dana woyof da nga xamne lu werr la lu am ciosan la ki l'islam motax kukay inkar rek imma xamul djublu wayu baat bi deug deug wala xamul l'islam deug deug motax buñ beggona wut baatu djeblu baat bu mengol deug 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 ci loxa arabia bok ak mom ben makna moy mubayaa muy jaayante jaayante nak dana ñew ci alquranul karim ci sunna yonent bi ci tariqul islam ndax luñu xam la wala deet waye baat bi baatu djeblu ci waxi wolof nga xamne buñ ci djublu wut istilah bi ak ni ñu ko leralé baat bi boko bëggono wutal baat bu mengol ci arab moy islam moy djel sa bop djebele joxe sa bop buñ démé ci alquran nak
ci baatu islam gogu dañuy fekk ne lu yag la jitu na sax l'islam diine ya jitu won ak yonentou ya jitu won masalan sunu mam ibrahima alayhi salam di tanef ci tanef yonentou gënaaw yonentou yalla muhammad bu la neene amul ko ko gëna mag ci yonentou yalla القران دا فني وخني ومن يرغب عن مله ابراهيم الا من صفها نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وانه في الاخره لمن الصالحين يالا ني كين دو سيب دين ابراهيم كودول كو دويدي كو اب بكانم ديسه كو مانكي رك موي سيب دين ابراهيم جوجو ابراهيم مومو القران ني tan nañ ko ñun yalla fi ci aduna motax mbollem diine yi massa baye ko ci yalla daño nangul ibrahima ak diko xatto wala qad istafaynahu fi dunya te ëlëk ci al-akhirah mi ngi bok ci ñu bax ni yalla nak buy melal nit ba sédel ko ak mbax fofu moy yamu way ba ndax dara mënta reey reey ba genn ak mbax ibrahima mom lañu yalla ne iz qala lahu rabbuhu aslim قال اسلمت لرب العالمين بكو بروامم نه ابراهيم جيبلل سا بوب لوم تا تك مون اسلمت لرب العالمين جيبلنا سما بوب يالا ميغا خا نني موي بروم مندفي نده ابراهيم تا جامونو موي خليفا وا جامونو جا منتا ام غنين خليفا تي خيتام موم لا يالا تان جوكو اك موم يبال كو تي اي جامام موتا بموي جيبلي بوبام يالا رك لاي جيبل بوبام naka non mbollem yonentou yi ci buntu bobu lañuy duggu waye ibrahim denk na ak njabotam ay domam wa awsa biha ibrahim banih wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun ibrahim naka non yaqub alquran neena denk nañ senu njabot xamal len na yalla mo len tanal dine dine ju jup na ngeen ko japp bu kenn ci yeen faatu lulul rek da ngeena jebele sen bop lolou nak moy yonentou yi nga xamne ñom la yalla tan ci sen jamono di joko ak ñom amuñu kenen kuñ mëna jaare ngir jebelu ñom ñoy jebel sen bop sen borom subhanahu wa ta'ala waye banen julit bo xamne du ab yonentou buñ delo ca qissatu malikatu saba balqis ak sulayman alayhi salam bamuy jebele bopam mom balqis lum wax aslamtu nafsi ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin kom mom dub yonentu meunta jebal yalla bopam mubashara faw mu jare ci ki yalla tan ci jamono gi moy sulayman motax aslamtu nafsi ma'a sulaymana motax ki jebalu deug yalla lay jebal bopam bu fekke baatu jebalu dang ko tolale ak baatu islam yalla lay jebal bopam serignam bi mu tok sukku ci kanamam koku dafa taaw taaway ba sulayman taawon ca kanam belqis koku dafa taaw taawayu sahaba yi bañuy jaayante ak yunusbi sallallahu alayhi wasallam taaway bi yunusbi taawon sen digeuntek sen borom ki ngay jebulu yit ci buntu bobu rek la waye kañuy jebele bakkan yi ruuhu yi koku moy borom bi subhanahu wa ta'ala wa lol nak moy baatu djebulu bu fekke dang ko firé limi firi rek ci waxi wolof waye istilahan nga xamne motax ñuy wax mom sa deug yang koy tollale ak baatu mubayaa moy jaayante buñ démé ci alqur'anul karim ci sunna yaronte bi ci tariikhul islam ñu xol lan moy mubayaa buñ dello ci tariikhul islam dunduk yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ridwanullahi alayhim dañuy fekk ne sahaba yi gënaaw bañ duggé ci l'islam tuddu baati sédé di julli di wor di joxé ponk l'islam yépp di gor gorlu ci ndigal yalla yi farata yek nafilé yi di daw mbollem téré yalla yi téwul yalla joxna len ndigal yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam joxna len ndigal ci ñu jaayante ak mom jaayante yi ci l'islam bari na té tél na yi yakarna ne ku jang sira yonente bi ku jang tariikhul islam xam nga bay'atul aqabati al-ula ak bay'atul aqaba as-saniya ba wa madina munawwara jayante ak yonente yalla muhammad lañ jayante ak mom
ngir mu gaddaaye mak ñew madina gogo waye jaayante gi gëna reuy moy jaayante bay'atu ridwan gi nga xamne jang kat yépp xam nañ ko ca hudaybiya kérok bi nga xamé né yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam yéféri mak galankor nañ ko ngir mu baña yegg ci bir dëkk ba tém yonni won sayyiduna usman ibn affan radiyallahu anhu ngir mu dem waxtaan ak ñom bañu mëna déppo ci bir waye ay xabar dikkel leen ci né usman ray nañ ko lan mo xew yonnate bi dafa wax né gañi fi dal duñ fi joggé tay ludul dañu xex ak nit ni ngir am nañ mbettel ak naqar ci ray giñu ray ndawul yonnate bi sallallahu alayhi wasallam moy sayyidna usman té nak sa deug deug xabar bo wirul won xabar bu ñewon la rek ci la yonnate bi wo sahaba ya fa nekkon yep appon nañ junni ñu jaayante ak mom sayyidna umar ibn al-khattab tok ci pegg yonnate bi té ab lu'um waye sayyidna mahqil ibn yasar radiyallahu anhu taxaw ci ron garab ga yonent bi togon yekati bankasu garab gi yekati ko ak loxom ngir mu baña lal bop yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sahaba ya mbolo ma di jayante ak mom ben par ben ken ku nek dana ñew tek loxom ci loxol yonent bi jayante ak mom ba ñepp mat wax nañ ne ca mbolo moma ku ñuy wax jaddu ibn khayf nga xamne ci munafiquni la bokon melnu mom mo laqtu ci bir mboloma laqtu ci gnaaw gilemam ba jaayante wul ak yonent bi waye ñepp jaayante nañ kenn par kenn yonent bi jël ben loxom tek ci ben ba ne moy jaayantel Usman ibn Affan ndax bu fi nekkon li ñepp def lay def gnaaw jaayante gogu yep nak ci la xabar yu wër doora ñew ndeke Usman kenn rayut ko waye ci la yonent bi waxtaan ak wa Makka bañ jubo ca lañuy jubo muy xaw xaw bo xamne l'islam gagné na ci lu bare bare gnaw ga waye di xaw xaw bo xamne julit ni laq nañ ci ngeerumul yalla ñoñu doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran wacc borom bi ne laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara yalla geureum na way geum yoyu yalla geureum na len laq nañ ngeerumal yalla te moy li geuna reey nak lu ab julit mëna am julit mënta am lu ëpp ngeerumal yalla wa ridwanun min allah akbar lan mo len ko may moy jaayante yalla geureum na way gem ni kagn iz yubay'unaka biñuy jaayante ak yaw muhammad tahta shajarata ron garab gogu di shajaratu ridwan jaayante gogu di bay'atu ridwan ndax ci lañ la xey ngeureumul yalla kon bokki jaayante ngi non lu am ciosan la waye lu reey la luy joxay ngeureumul yalla la alquran wax nañu ne yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam idha ja'aka almu'minatu gis nga mu'minatu ñooñu gëm nañ yalla duggu nañ ci l'islam ba nopi ay julit lañ kom ñep waye buñu ñëwé yubay'unaka di jaayante ak yow kon duñu guddal ñep xam nañ ne jaayante lu am tariikh la lu l'islam xam la waye jëf la ju reey reey jo xamne day joxe ngeerumul borom bi subhanahu wa ta'ala muy li gëna mag lu ab julit di sakku ci kaw suuf lolu tax ndigalul yaronte sallallahu alayhi wasallam sahaba yi ak jang giñ jang l'islam ci yonent bi fi yonent bi joge rek dañoo wut khalifa jaayante ak sayyidna abou bakr ne siddiq naka non bimu fi joge ñu jaayante ak sayyidna omar ba l'islam di dox ci nam wara doxé boba jaayante lu am la biñu démé nak ba dawla islamiyya amatul danaka ku ne yaay ne fa nga nek di dundu sa diiné kem sa pass pass ak sa ngëm kem dhuruf ya nga xamné mom la sa jamono joxé lolo tax serigne touba radhiyallahu anhu bimu wote mu dekkal batu jaayante bobu kérok bamuy wote wotem ba bamuy taxawal yoon wi di yoonu mourid nga xamne ca mbacke kadior mu xey bes dajale daraaje yep lolu mi ngi tolon ak 1883 hijriya muy 1300 atum 1300 rek bunne at ak ñett témèr ci la serigne bi wote wote bu siw boba talib yepp ñew mu wax ak ñom kep ko xamne jang rek mo la fi indi jangukaay yi bari nañ la xasal nga dem fanen fo jange ji waye kep ku bëgg liñ bëgg fas yene dox ci doxin wi ñi dox na jaayante daldi fatu at ciow la bari lol
ñi di waxtaan ak di joxante xalaat ak laabiré wante, ñii di toogloo seeni mbokk yi bëgg a dem ñu naan leen toog leen jaayanteeg sëriñ bi, ñii di jogloo seen mbokk yu bëgg a toog ñu naan leen ah nañ dem jàngi nañ dem feneen. Waaye ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop dagana nettale coow la daal ba mu bëree ba bëri natiija ba la ca topp mooy dahabul julli wa baqaawul xulli. Ñi ëpp ca mbooloo ma laxas nañ dem, ñu néew ñoo fa des tàmbalee jaayante ak sëriñ bi. Ka njëkk jaayante ak moom mooy Serigne Adama Gueye, nga xam ne lool fa lu bu rafet la tafaul la ci Serigne Touba lii muy woote luy taxaw la luy tasaaroo la. Ndax yàlla bi mu bindee àdduna wàccee doomu aadama, ba mu bindee doomu aadama maanaam mi ngi tàmbalee ci aadama, aadama alayhi salaam. Kon bu Serigne bi wootee aadama njëkk wuyu si, loolu day wane ne woote bi luy danañ ko wuyu, waaye dana li muy samp dana taxaw, dana tasaaroo, dana yaatu comme ni ko ko borom bi subhanahu wa ta'ala defalee. Buñ delloo ci taarixul islaam, dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ridwanullahi alayhim, dañuy fekk ne sahaaba yi gannaaw bañ duggee ci lislaam tudd baati seede yi di julli di woor di jooxee ponk lislaam yépp di góorgóorlu ci ndigali yàlla yi farata yeeg naafile yi di daw mboolem tere yàlla yi teewul yàlla jox na leen ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na leen ndigal ci ñu jaayante ak moom. Jaayante yi ci lislaam bari na te teel na it. Yaakaar naa ne ku jàng siira yonent bi, ku jàng taarixul islaam xam nga bayatul aqabati al ula ak bayatul aqaba assaniya ba waa madina munawara jaayante ak yonent yàlla muhammad lañ jaayante ak moom ngir mu gàddaaye màkk ñëw madina googu. Waaye jaayante gi gën a rëy mooy jaayante bayatu ridwan gi nga xam ne jàngkat yëpp xam nañ ko ca Hudaybiya, keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféeri màkk gàllankoor nañ ko ngir mu bañ a yegg ci biir dëkk ba. Tem yónni woon Sayyiduna Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu ngir mu dem waxtaan ak ñoom ba ñu mën a dëppoo ci mbir, waaye ay xabaar dikkal leen ci ne Ousmane rey nañ ko. Lan moo xew? Yonent bi dafa wax ne gaañi fii daal duñ fi jógee tey, lu dul dañoo xeex ak nit ñi ngir am nañ mbetteel ak naqar ci rey gi ñu rey ndawul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Sayyidina Ousmane. Tey nag sa dëgg-dëgg xabaar ba wirul woon, xabaar bu ñëwoon la rek. Ci la yonent bi woo saxaaba ya fa nekkoon yépp ëppoon nañ junni ñu jaayante ak moom. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab toog ci pegg yonent bi téye ab loxoom, waaye Sayyiduna Mahqil ibn Yasar radiyallahu anhu taxaw caroon garab ga yonent bi toogoon yëkkati banqaasu garab gi, yëkkati ko ak loxoom ngir mu bañ a laal bopp yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Saxaaba ya mbooloo ma di jaayanteeg moom benn par benn, kenn ku nekk dana ñëw teg loxoom ci loxol yonent bi jaayante ak moom ba ñëpp mat. Wax nañ ne ca mbooloo moma ku ñuy wax Jadd ibn Qays nga xam ne ci munafiquun yi la bokkoon, mel nu moom moo làqutu ci biir mbooloo ma làqu ci gannaaw gilemam ba jaayantewul ak yonent bi. Waaye ñëpp jaayante nañ kenn par kenn, yonent bi jël benn loxoom teg ca benn ba ne mooy jaayanteel Ousmane ibnu Affan. Ndax bu fi nekkoon lii ñëpp def lay def. Gannaaw jaayante googu yëpp nag ci la xabaar yu wér door a ñëw ndeke Ousmane kenn rayut ko, waaye ci la yonent bi waxtaan ak waa Màkk bañ juboo ca la ñuy juboo. Muy xew-xew boo xam ne l'islaam gagné na ci lu bare bari gannaaw ga, waaye di xew-xew boo xam ne jullit ñi làq nañ ci ngërëmul yàlla ñoo ñu doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran wàcc. Borom bi ne laqad radiyallahu anil muminina id yubayicunaka taxta shajara, yàlla gërëm na way gëm yooyu, yàlla gërëm na leen, làq nañ ngërëmal yàlla. Te mooy li gën a rëy nag lu ab jullit mën a am, jullit mënta am lu ëpp ngërëmal yàlla. Wa ridwanu minallahi akbar, lan moo leen ko may? Mooy jaayante. Yàlla gërëm na way gëm ñi kañ? Id yubayicunaka, bi ñuy jaayante ak yow Muhammad taxta shajara ca ron garab googu di shajaratu ridwan, jaayante googu di bayatu ridwan, ndax ci lañ làqee ngërëmul yàlla.
kon bokki jaayante ngi non lu am ciosan la waye lu reey la luy joxe ngeureumul yalla la alquran wax nañu ne yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam idha jaaka almu'minatu gis nga mu'minatu ñoo ñu gëm nañ yalla duggu nañ ci l'islam ba nopi ay julit lañ kom ñep waye bu ñewé yubay'unaka di jaayante ak yow kon duñu guddal ñep xam nañ ne jaayante lu am tariikh la lu l'islam xam la waye jëf la ju reey reey jo xamne day joxe ngeureumul borom bi subhanahu wa ta'ala muy li gëna mag lu ab julit di sakku ci kaw suuf lolu tax ndigalul yaronte sallallahu alayhi wasallam sahaba yi ak jang giñ jang l'islam ci yaronte bi fi yaronte bi joge rek dañoo wut khalifa jaayante ak sayyidna abubakar ni siddiq naka non bimu fi joge ñu jaayante ak sayyidna umar ba l'islam di dox ci nam wara doxé boba jaayante lu am la biñu démé nak ba dawla islamiyya amatul danaka kune yaay ne fa nga nek di dundu sa diine kem sa pass pass ak sa ngeum kem dhuruf ya nga xamne mom la sa jamono joxe lolo tax serigne touba radhiyallahu anhu bimu wote mu dekkal batu jaayante bobu kérok bamuy wote wotem ba bamuy taxawal yoon wi di yoonu mourid nga xamne ca mbacke kadior mu xey bes dajale daraaje yep lolu mi ngi tolon ak 1883 hijriya muy 1300 atum 1300 rek bune at ak ñett témèr ci la serigne bi wote bu siiw boba talib yep ñew mu wax ak ñom kep ko xamne jang rek mo la fi indi jangukaay yi bari nañ la xasal nga dem fanen fo jangé ji waye kep ku bëgg liñ bëgg fas yene dox ci doxin wi ñi dox na jaayante daldi fato at ciow la bari lol ni di waxtaan ak di joxante xalaata ka labiro wante ni di toglo seeni mbokk yi bëgg dem ñu naan leen tok leen jaayante ak serigne bi ni di joglo seen mbokk yu bëgg tok ñu naan leen ah nañ dem jangi nañ dem fanen waye niko cheikh mohammedul amin job dagana netle ciow la dal bam bëre ba bari natiija ba la ca top moy dhahabul julli wa baqaul qulli ñi ëpp ci mbolooma laas nañ dem ñu neew ñoo fa dess tambalé jaayante ak serigne bi ke ñëk jaayante ak mom moy serigne adama gey nga xamné lool fa lu bu rafet la tafaul la ci serigne touba li muy woté luy taxaw la luy tasaro la ndax yalla bi mu bindé aduna wacce doom adama bam bindé doom adama manam mi ngi tambalé ci adama alayhi salam kon bu serigne bi woté adama ñëk wuy ci lolu day wonane wote bi luy danañ ko wuyu waye dana limi samp dana taxaw dana tasaro dana yaatu comme niko ko borom bi subhanahu wa ta'ala defale ngir leral lolu nañu dem ca qasida ak mimiya qasida gi nga xamne bahru bi basit la mustaf'ilun fa'ilun tambale al qalbu minni fi dhal yawmi qad salima min kulli raynin wa bir rahmani qad alima serigne bi nak boy jang am mindam da ngay yek hal bu ne ak namuy waxe xam nga hal bi muy waxe fi wute nak banen qasida ra'iya bo xamne basit la momit qalbi yep ci xol lay wax waye qalbi lahu fi itabil jismi takraru li annahu lil huda wan nuri jarraru jamono yi nga xamne ma ngay wax ne sama xol mi ngi yedd kay yeddat sama yaram ndax da koy xat ci jeme ko ci njop jeme ko ci leer yaram bi melni luy bañ waye lolu yit hal la bo xamne wuti nak bi ñu tollu muy al qalbu minni fi dhal yawmi qad salima min kulli raynin waye wuti nak bamuy wax qattaba qalbi lamma allah sallamani min al ida wa bi hatti dhanbi akramani qasida ak mimi yak yi nak ca ngay fek muy wax aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi wa kafani al faqra was sadama ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne la sharika lahu fi mulkihi amul kuy bok ak mom ci dara ci nguram gi di waxna aslamtu kulli li rabbin la shabiha lahu ma'a alladhi fi fuadi hubbun katama ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne amul kuy niro ak mom waye and ak yonentou bobu nga xamne
sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mo neub ci sama xol ma alladhi fi fuadi hubbun katama li moy maqamam wa aslamtu nafsi ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin nga xamne uslimu nafsi lillahi ma'a rasulillahi lolu moy tanku bali aslamtu kulli li rabbin la nadhira lahu ma'a alladhi nahjuhu min afatin salima ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne amul kuy dend ak mom ci dara andak yonentou bi nga xamne aw yonam dafa muccu ci gak amul ben gak sallallahu alayhi wasallam aslamtu kulli li rabbin la mu'ina lahu ma'a alladhi dinuhu alislam munzu sama ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne amul ku koy dimbalé ci dara andak yonentou bi nga xamne dinem moy l'islam dirub yekati guna aslamtu kulli li rabbin labtida'a lahu ma'a alladhi sara li manjan wa mu'tasama ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne amul fum tambale andak yonentou bi nga xamne moy sama muccu way moy sama laqway aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin ma'a alladhi madhuhu yulini al'isama ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne lam yalid walam yulad andak yonentou bi nga xamne taggo momay jox ak muccu aslamtu kulli li rabbin jalla an gharadin ma'a alladhi kawnuhu li qada li ni'ama ma ngi jebal sama lepp yalla mi nga xamne amul gharab day jëf di dogal ci ay ciobarem waye amul lu muy wut lu mu bëgg andak yonentou bi nga xamne ak nekkam momay wamatal ay xewal aslamtu kulli li rabbin jalla an masalin ma'a alladhi min jami'il 'aybi qad usima ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne magna walis muy am kem ma ngi jebal sama bop borom bobu andak yonentou bi nga xamne muccu na ci mbollem ay aslamtu kulli li rabbil alamin biman baha bi qitmati al adba'a wal 'udama biman baagi baawuk ma'iya la ma ngi jebal sama lepp li rabbil alamin borom mi defi biman andak yonentou ba nga xamne baha bi khidmati al adba'a wal 'udama ma ngay pougere wo sama liggey ci kanam way mag ya ñuy top ak ñelen di top ñep aslamtu kulli wala aslamtu kulli lil baqi bi ahmadina nuril ladhi hana aw yati kaman qaduma ma ngi jebal sama lepp borom bi nga xamne moy aji def ba faw andak sunu yonentou bi nga xamne moy leeru kep ku am leer ku tew wala ko wara ñew wala ko wessu won aslamtu kulli li baqin li yaqudu munan ma'a alladhi qad maha durri wa qad usima ma ngi jebal sama lepp yalla mi dess mi may womatal sama mibet and ak yonent bi nga xamne faral na ma sama lor non la ko topé ba ci bir qasida ga waxna fa waxin yi lu bari waye ci benen qasida bo demé ci qasida wala qad karramna bani adam dang fa fek aslamtu wajhi ilayka al-yawma dhaqidamin yalla ma ngi jebbal sama kanam jeme ci yow tay di liggeyal kan liman ghadawtu lahu ka'ban wa hasana sayyiduna muhammad mi nga xamne wayna ko ba khaydi ka'b ibn malik ci mom waye di hasan ibn sabit ci mom radiyallahu anhuma benen qasida aslamtu kulli lahu borom bi ma ngi jebal sama lepp borom bi abdan lahu abadan bima li yahtara fi muksi wa fi safari benen raaye bu bokul ak bi ilayhi aslamtu abdan bin nabi abadan wala azalu biz zakarin washakari ilayhi aslamtu yalla rek la jebal sama bop abdan di abjamam bin nabi andak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw wala azalu biz zakarin washakari duma dagn don ab zakar tuddu yalla lu bari waye di sante yalla lu bari ci daliyam aslamtu lillahi wajhi bin nabi sanadi abdan qadiman bila waqfin wala fanadi ma ngi jebal sama bop yalla and ak yonent bi nga xamne moy sama weru way don jamu bi yalla don ligey ko yonent bi te dotul am ab ta'aw bila waqfin wala fanadi du tiagne nar dang ko fek ci benen qasida bo xamne badiya la
aslamtu wajhi li rabbi bin nabi abadan ma'a al kitab alladhi qad saqa lil gharaba ma ngi jebal sama bop borom bi and ak yonent bi nga xamne and ak yonent ba faw and ak al qur'an bi nga xamne moma womatal sama xememtef kon gis nga batu aslamtu dal topal ay qasaidam bam jeex foko fek rek serigne bi borom bi subhanahu wa ta'ala la jey tek legi nga ñew ci batu mubayaa muy jaayante mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamne mom la defone muy ab serignam doyna seuk bayit bu siw bobu ubayyul yawma ar-rasul al-mustafa bi khidmatin wa as'alu Allah al-wafa li ci ngeel ben wote bala ca ngeel ben wote ba qasaid yam bindon falay wa tay ma ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi khidma fasiyene liggey ta ma ngi ñaan yalla li ma jaayante ma matal ko wa as'alu Allah al-wafa waye bayt bu siw bay'tu khayral wara bil lawhi wal qalami li wajhi rabbil wara bil lawhi wal qalami ma ngi jaayante kan khayral wara ngeen gi mindef sallallahu alayhi wa sallam bil lawhi wal qalami waya wa'anna bay'tu khayral wara min qablu dha qidamin alayhi sallama baqin sana an qatari وعدنا بايعته قبل بالأقلام منفردا وصانني عن أذى التسير كالمطر وعدنا بايعته في البحر تحت الشجرة والبحر مزبد وحولي فجرة جاينتنا يونس صلى الله عليه وسلم تجيج جيران غرابغا جيج غاني فور دي دوسو نيما وار ييب دي اي كاتور توبا بي بني لعنه الله عليهم nga xamne serigne touba radi Allahu anhu kon batu bayatu fum ko bindi rek yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye batu aslamtu fum ko binde borom bi subhanahu wa ta'ala and ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam motax mbok yi djebulu moy jaayante jaayante ki la doy def ko muy sa serigne lolou moy mubayaa bu fekke djebulu fi reeng ko batu islam bu boba serigne bi sede la ci ma'am ta'awayu ma'ajila ta'awé مع الذي حبه ولا مع الذي في فؤادي حبه كتما مع سليمان لله رب العالمين لولو ياكرنا ني موم لا نبغونا ليرال تي ليرنا الحمد لله رب العالمين بات لا بو خاني بات ولاف لا استلاعا جوبلو واي بي موي جاينتي نانكو وخي تيا نجل بينو وحجا ني تاو فوفو تاي نيان سوني بروم ديفال ني توفيق ديفال ني قبول تي ديفال كو بيب جوليت بركب القران الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله واو سيغ بابكر جالو سا اوديو بي دي موم داينا وار لول باي سيرين شيخ جي غاندي غال نينا الصحابه كلهم عدول لول دو القران دو وحي يونت بي غا بغ ني ود كو لول كان موكو ني مي ود لول دو القران ولا يو دنجو جانغ تي القران لول دو وحو يونتو ام يو دنجو جانغ تي وحي يونت صلى الله عليه وسلم man de musuma deg ko wax ne lolu alquran la wala wahyi yonentou yalla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam kon kay way baye serigne cheikh gay gandiga lolu mo wax moy deug lolu du alquran du hadith du alquran du hadith lim wax moy deug legi yow nga beug ñu weddi ko ku koy weddi ci lan koy weddi ha man de ma ngi beug jaxale nak as-sahabatu kulluhum udul kay lolou seigne babakar diallo du al-qur'an du hadith bu fekke da am ko wonne li al-qur'an la wala mune li hadith la koga mo wara ñew weddiko te yow nga wax ñu koku kan la wo ko ne ko diw sangam ya wonne li al-qur'an la li hadith la kay nga weddiko waye li du al-qur'an du hadith serigne bi neena du al-qur'an du hadith waxna deug du al-qur'an du hadith ku ko beug weddi ci lan nga koy weddi ah man de ma ngi beug jaxale té wax joju señ bi bari nañu koy kalti as-sahabatu kulluhum udul té xamuñu sax wax di luñ ci djublu xamuñu wax di luñ ci djublu bari na tay kuy djema ngagne sahaba yi ak di wax ñom safan di wax waxi shaytan joju sahaba yi doonuñ ay maxsum comme niko ñeneen di defé suñu kilifa yi duñ ay maxsum yow nit ko xamne ken musul la wax ne ki maxsum la ci aduna nga xey rek nan du maxsum lo bëgg wax lo beug wax kalimatu haqqin urida biha batil sahaba yi duñ maxsum man xamuma kenn ko waxna sahaba yi ay maxsumun lañ
amma sahaba yi kulluhum udul baat bob musuma deg ci aduna wala ma gis ko bind ne li alquran la wala hadith la lolou du alquran du hadith legui bu serigne bi ñewé na du alquran du hadith waxna deug pourquoi ñukoy wéddi amma nak bu féké bañ dañ daan wax sahaba yi ñun ñep ñu and ci dedet serigne babacar diallo lolou joom nga da ngay xam sa bop yow yow de man na am dañ daan wax ci sahaba yi nga and ci ak képp ko xamné xam nga ko ci lu mel non waye ñepp joju de dindi ci turu Souleyman Badiane te du mom dong amna ño xamne fuñuy jame ab sahabi fuñuy waxe ci ab sahabi safan musuñ ko and te ba ila yumid din duñ ci massa and lolou señ Babacar Diallo ñoom te lu maga mag la dañ ko daan wax ñepp and ci tay la door doon saga sahabi de deet bu fekke yow andon nga ci waw kay waxal sa bop bo xame kenen ku ci andon neel diw ak diw andon nañ ci lolou moy mandu waye señ Babacar Diallo man de ma ngi fatlikou yow xamone nañ la ci groupe bi WhatsApp wallahi nga daan wax lu bare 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 di sonu lol di défendre magni serigne ci di xulo xulo yu metti ngir setal magni té lañ daan wax ci magni bam jaral la ciono yoya lu ko gëna bon mom lañ wax sahaba yi nga di len sonni di len ci xirtal Babacar Diallo lolou moy lan lolou moy lan yow magni bu fekke ñola jaral sonu serigne ci nga ne da nga len setal mu jaral la yendo wax fanano wax ciono bu ne nga daj ko ci mag ñooñu seeni serigne ñaleen gën fuuf raw leen upp leen maqama fa yalla ak yonent bi ci julit ni ñuy wax ñom lu yees lañ doon wax te mag ñe nga bëgg ci and ak di soñi ñakoy def Babacar Diallo sétatal sa bop sétatal sa bop gis nga deug du lu ñuy raglanté gannaaw ak di jayanté lolu du l'islam nañuy waxante deug te yalla tax benno jubo ando baxna way ci deug amma ci tapale ak jayante lolu ay tiaan la mag du tiaan man dal xamna ne tutina xebuna lol khalatuma di wax kenn lumuy wax ak lum dul wax sama yon ku bëgg wax sahaba yi lu bon ku bëgg gëstu ñoom tay sahaba yi ak seeni ayib diko siwal way way yaangi non defal lula neex wa lula neex waye hurriya liberté bobu nga am ba sañ lolu bay ñu nunit ak sun hurriya ba buñ gisee ku bëgg wax ci sahaba yi lu bon ñu xamal ko ne li ngay wax du dëgg ku bëgg askane ak mbon sahaba yi ñu xamal la ne mbon gi ci yow la nek waye nekul ci ñom li yalla wax yonent bi wax ko nit ñu bax ñu wax ko ci sahaba yi ku wax la neen ñu wax la ne li yalla yonent ak nit ñu bax ñu wax moy dëgg yow li nga wax modul dëgg ñun suñu yon ci ku bëgg wax ci sahaba yi wax leen lu leen neex ku bëgg wax ci sahaba yi bismillah waye bayi leen ñu ak suñu xurriya buñu kenn jema waxal naka lañuy raddo kañ lañuy raddo fan lañuy raddo lolu sa yon nekut ci sa yon nekut ci comme ñun suñu yon nekul ci la ngay wax ak la nga dul wax amma silsila señ Habib Ndiaye xawma kuy wax nako baax ak bu ngi ko baye ndax deglo guma audio yeb waye japp na ne mbir mi du non señ Habib Ndiaye mukallaf la julit la gestu kat la amna señ señu gëstu ci lam bëgg gëstu diko léral waye silsilam bi nak day man lima ci déggugum mom mo nek ci njumte ndax ben hadith bimu indi na li bukhari da ko leuntal kenn mënu ko dégg lolu bam koy wax xamna limi wax wérul manam mom la xam xamam tollu ci mënta dégg hadith ba xamut ci hadith ba dara lu fofu tollu wayam la mom waye jundé nit ñi jàngalé bukhari di firi hadith ba diko léral bam lér ni sara bukhari yep sara hadith ba bam leer kenn sara wul bukhari ni hadith bi munu ko deg ah bu fekke yow munu ko deg yow da ngay xamne yow fofu sa tollu way la amna ñu la tim ño xamne meun nañ ko deg kon mom mo ne ci njumte bukhari bu bëggon leuntal kenn forcé wut ko kenn séxalut ko tangal ne ko dugalal hadith bi dakoy baña dakoy dindi sall ci Allah te xawma hadith bob luñ ci neubug lu muy jariñ benen bi lolu mu wax ne Anas ibn Malik moko netli ci Yunus sallallahu alayhi wasallam ak ummahatul mu'minin kérok laaj nako laaj bo xamné ba légui xalaatu té tontu parce que xamné bu ci tonto yey bopam lolu ñom ñi am déggin wu fébar ñom ñi seen xol wérédi ñokay firi mu bon di xalaat lu bon ci yoonent yalla muhammad waye li yoonent bi daf lepp ak jaamu yalla la yokku ay tiyaba ko ngeenel ak maqamati yalla dong wu la ci jëlé té bu ko Anas ibn Malik netli wuton julit bu bëgg wax né li dagan na fan nga koy jëlé fan nga koy jëlé
lolu jangal ñu masala mo xamne buñ xamutoon lool fan lañu jangé masala mi dañuy sukkandiko ay ndort wala duñ xam li haram nak dagan na manam li gëna doy war moy yow sa tollu way fi nga tollu mu soufé lool nga tim ño xamne bo doon jang juñi at la wax de billahi wallahi talahi bo doon jang juñi at bet bu set bindu bes do len jot mëno leena jot lolu la yalla dogal bokku len ci dara du ay jiko du ay xel du ay xol du mayu yalla da ngeen wuté ci lepp nga bëgg wax na yaay genné sen jumté bismillah xamna li borom bi wax ci alquran ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid do ma dama amul haraf bu genn ci gemignam ludul rek amna malaaku yi bind wa am joju amul lu nit di wax wala mu koy def ludul yalla ngi ko bolé ak malaaku yi koy wattu yu xam lamuy def lepp xam lamuy wax lepp diko bind wa inna alaykum la hafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun waye doye di ngeum yegg ci mu melni amna ño xamne geemuñu ne malaka yoy di bind wax yeek jeuf yi ñing ci groupe bi whatsapp yi wala xamuñ li fi xaw bok ñu japp ne malaka yi xamuñ li xew fi ba ñu boyal seen lamagne boyal seen bindukaay kuñ bëgg xass xass la ku leen neex wax la lu bon tuumal la saga la melni rek ñom doonatuñu ay julit wala kenn bindatul seeni jëf ana lu ne ci gannaaw li rawatene nak muy jëm ci sahaba ya ana luy njariñul nga wan ñu ne sahabi yu diw masna nan sangara sahabi yu diw masna wax lu amul masalan luy njariñ le legi mal faida lola lan lañ ci gobe ñun luñ ci njariñ ana luy njariñal lolu rawat na ngay tuddu sahaba yo xamne bu fekke julit nga gëm nga yalla gëm yalla muhammad bu la neex nga waat na ñom nga aljanna nga aljanna ah yow nga nek fi xamo ci sa bop dara kenn xamul ci yow dara nga ne faw dal salam yi mom du set faw rek mu tak faw mu tak ci dar yoy xam nga taadi yalla nañu yalla musal ci taadi te musal ci bepp julit waye wallahi taadi dafa am fu mi yegg borom deru nit ñi rek ko koy saf deru nit ñi rek ko koy neex xeydi jeew fanano jeew lolu moy sedd xolam lolu koy contane lo mo koy beglo rawatina budé ke muy jëw kilifa la am ñoo xam dañoo sawar lool wax ci nit ku baax ab safan innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladhina amanu amuy soxla sax di wax ci ñu melni ñoom waye kuñ ne ki ka baax koku rek lañu yakamte koku nangam nu nit gëna baaxay gëna reey fa yalla rek ab daram gëna neex ci ñoom yalla nañu yalla mussel ci li